Hey, je... Boy, sama connexion bi jeexati. Lan la fa sa connexion bi jeex. te dugguma sax YouTube nag WhatsApp kese laa connecté. Hein? Non déedéet. Kon sa passe ba tuuti rek ba. pourtant passe yi di 7500 bi laa dugal. Boy. Mënatuma si dara. mais yow yaa ngi wax waaye gënoo nga de. Boy. Xam nga sa bopp de bu ñu taxale. ñu nag 6000 francs. am 20 gigas de connexion te bu ñu neex ni càpp si nag. suñ connexion moo gën a gaaw seen bés. moo taxit seen passe bi gën a gaaw a jeex la. ah wax na dëgg. ma ne sama bos ñetti fan lay def. ñetti fan. ba man ça fait 2 semaines maa ngi nii di connecté au YouTube. di dugg di génn. sama connexion bi jeexagul. xaaral ma woo mail bi. ñu dugalal ma crédit. Désolé, vous n'avez pas assez de crédit pour appeler. bu sama minute d'appel yi sax jeex na. ñaata nga amoon. pourtant 600 minutes laa amoon. ba ñun 800 minutes d'appel. te loolu yëpp avec 6000 francs. c'est pitiable. waaw. et Modou. Modou. andi ma sama puce free bi waaye.